kon sëriñ bi zikkar bil lisaani zikr bil xalbi bil jawaarixi comme ni nga ci ñëwoon sànq. waaw am nga zikr bil jawaarixi wa huwa bistigraahi jawaari fi taaxati waaw wa fi taxlihi wa fi taxliha nihayaat waaw mooy zikar bi nga xam ne ci ay cër la ay cër ñoo koy def mooy jaamu bi nga xam ne ki mu ngi koy jaamu boroomam ci ay sujjóot ci ay julli ba ci sax nit ki bépp mu amalaat bu muy def di ko jaamoo maanaam moo xam liggéey la moo xam commerçant la moo xam ab soudeur métallique la moo xam ab tailleur lépp loo xam ne mu ngi koy yëngal ci ay cëram day dugg ci loolu su fekkee ne bi niyati an taxbudullah waaw su fekkee ne da cee jublu jaamoo ko yàlla ndax jullit bi moom moo tax léppam yiw la jullit bi léppam yiw la waaw jullit bi léppam yiw la ndax fi ne heure boobu looy tàmbal rek soo ne bismillah rek kon yéene bi dugg na ne li ngay def da nga ko fas yéene jaamoo sa borom waaw kon loolu da ciy dugg ak teeg lépp loo xam ne da lay duggal ci ak mooy fi ne boo ko gàntelee rek day duggaat tam ci zikru bi jawaarix waaw bi jawaarix nga xamante ni kon bil jawaarix mooy cër yi cër yi nag kon cër yi activité yi nga ci def bu amee correction rek xam nga tasrifaatu ani nihaaya nga xamante ni alay wuññu bàyyi loolu yi nga xamante ni mooy intérêt sëriñ bi ci point bu am solo boo xamante ni étape ak façon zikr yi am ba léegi dugguñ ci biir jotaay bi ndax jotaay bi benn baat bu ñu wax ci tasawuf rek ay thème la zikar am na solo kon sëriñ bi kon ngëneelu zikar dugg nañ ci sànq ci luy zikar ndax bu ñuy wax zikar dañuy wax ak ngëneel li nga xamante ni moo na ci moom ana yenn yi ngëneel nga ñu mën a indil ci importance ci zikar ak dayoom ci xeeti jaamu yàlla yi am waaw xam nga yàlla bu ne wala zikrullah akbar te foofu dafa ne inna saa tanhaa anil fahshaa'i wal munkar wala zikrullah akbar kon zikar moo ëpp doole mboolem jaamu yàlla yi moo ëpp doole ci jaamu yàlla yi waaw inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar wala zikrullah akbar kon da ngay gis importance bi zikar am ndax fi mu ne jàng alxuraan day dugg ci zikar waaw julli day dugg ci zikar asalaatu mboolem loo xam ne nit ki da ciy def di ko fàttale ko boromam wala di ko jaamoo rek day dugg ci zikar moo tax mu ne fazkuruni azkurkum tudd leen ma waaw tudd leen ma man tam ma deen fàttale ko ndax xam nga yàlla moom du koy fàtte ndax fàtte ci nit la am waaw yàlla du fàtte borom maa mboolem lu mu bind rek moo ngi teg bëtam bi yàlla fàttewul kenn ci jaamam yi la gën a ndaw yàlla a ngi teg bëtam te bañ ñu fàtte kon moo tax mu ni leen ma tudd waaw kon ñun buñ tudd woon yàlla dañ koy fàttali waaw fi ne ni ki heure bu tuddul yàlla rek fàtte na boromam loolu la fi am tudd yàlla maanaam fàtte ak fàttaliku ku fàttewul fàtte nga waaw léegi nag nit ki bu fekkee ne am na fu muy toll ci zikar dana àgg ci dootul mën a fàtte boromam buy nelaw day zikar suy lekk day zikar buy sëy day zikar mboolem rek lu muy def rek zikar day ànd ak mu ngi zikar ndax boobu dem na ba xolam loolu ñuy wax sirul xal bi yeewu na ndax itam foofu dafa am lu ñuy wax sirri ak xafiyu waaw am na lu ñuy wax sirru am na ñuy wax sirri am na ñuy wax xafi waaw sirru mooy loo xam ne ni nëbbatu na ci ba maanaam nit ki mënu koo xam lu dul moom moo ko wax masalan tey am xel dafa maanaam si mooy sirru xam nga xol mooy sirri yaa ngi dégg wax ji ruux mooy xafiyu waaw ruux mooy fa yàlla denc mboolem mbóot yi wala secret yi ne wala secret waaw dëgg secret yi xol mooy fi nga xam ne fa lay denc
maanaam mboolem leer yi. leer yi waaw. waaw leer yi. waaw ndax nit bu xolam seetlu du mën a am leer. waaw du mën a am leer moo tax sax zikr moom mooy siraajul munir mooy li nga xam ne moom mooy leeral xol boobu. ndax loolu bu ñu taxee foofu siraajul munir. xamante ni gaa yàlla saa su ne kon zikr bu doonee li leeral ci yoon. am na sax lu fa saali gi wax foofu. ci siraajul munir. dégg nañ benn suuf yi bu wax. ci abyaat sax ci siraajul munir foofu. waaw foofu sëñ Tuubaa xam nga booy wax naan minha moom zikar waaw mu ne siraajun bi zikrillaahi jàlla wala mu ne ci gaa yi yàlla yi bokk na seen mbir zikar mu ne lan mooy zikar mu ne siraajan munir la lampe la boo xam ne dafay leeral comprendre nga ba pare mu waxaat ne wa annahu bidaayatul wilaaya tàmbali ma waaw kon mu ne wa tarkuhu nihayatul hawaaya mu ne tàmbali di ko def rek mooy tàmbali ngaa doon wàll yu képp ko xam ne tàmbali ngaa nekk ab sikarkat rek dugg nga ci cadre léegi nag alwilaayatu signe la waaw signe la moo tax képp koo gis muy tudd yàlla rek xamal ne moom taxoo na ak tam commencé na suñu borom di def ci moom loolu ñuy wax ak wilaayatu waaw cër ëpp cër waaw mu ne bàyyi ko nag mooy dayo yan jàll musal mbew mooy dayo mbew dayo réer dayo sàggan dayo toroxte mboolem lu bon rek da ciy dugg waaw kon zikkar mu ngi noonu sëriñ bi kon mooy tàmbalement wilaaya kon bàyyi ko moom ëpp naa def ndax doomu aadama bu fekkee al insaan verbe dérivé de nasiya la kuy fàtte la kon bu bàyyee fàttal ko rek day fàtt borom te waliyaasu billah ku fàtte sa borom sànku nga alku nga réer nga sëriñ bi ci leeral yu am solo yooyu ci zikkar nu mu doonee leer waaye dafa mel ni zikkar ndax jaamu yàlla la boo xamante ni dañ ko tëgg ci niir lañ koy defee ndax loolu tamit lu mat a xam la def ki ak niir lañ koy defee fan lañ koy defee yan barab lan mooy signe bi nga xamante ni signe yu zikkar la ci tasawuf waaw xam nga yàlla bu ne fazkurullaaha qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuubihim da leen ma tudd soo leen taxawee da leen ma tudd soo leen toogee da leen ma tudd boo leen tëddee kon da ngay gis ne foofu zikkar même nit ki bu tëddee war na tudd yàlla bu toogee war na tudd yàlla su taxee war na tudd yàlla kon ak jaamu yàlla goom te nii waaw wutaluñ ko ay norme waaw wutaluñ ko ay norme wala ab moo tax zikkar mën a bëri jox nit ko aw yiw ndax loo xam ne foo toll mën ko def foo toll rek waaw ndax fi ne ni soo toogee mën nga koo def soo taxawee soo tëddee léegi fi ne nit ki buy tëdd di xalaat borom di tudd boromam ci xelam ak ci xolam ba nalaw fi ne loolu mu nalawee loolu mooy continuer moo tax ñu ne kenn ku nekk day dekkee ni mu dee maanaam ni mu deewee noonu lay dekkee waaw ni mu deewee rek noonu lay dekkee te kon nit ki li mu deewee la ko yàlla di attee waaw te nit ki li mu deewee loolu la ko yàlla di attee moo tax nit ki buntu zikar buntu yërmande la buntu jege yàlla la buntu njéggal la waaw jërëjëf sëriñ bi